salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm ci Yamli Khat Tech. tey dañu ñëw ak yéen ci naka ngay retirer xbet via Wave quoi. loolu yomb na de, mais bu dee grande somme yi ñi may laaj ay nin koy retirer di ma woo téléphone di ma sonal dafa bari quoi. léegi somme yu bari yi plus de 200 000 ndax démb rek daa am benn gel bu ma woon di ma ko laaj quoi. dafa gagné plus de 200 000 mais da ko bëgg retirer mu am problème quoi. léegi dama leen wax solution bu gën a kii quoi. problème bi du ci xbet du ci Wave quoi. problème bi mi ngi nekk ci yow quoi, ndax Wave dafa am nombre limite boo xam si ni moom la mën a jël. exemple ni bu dee kii woo ko déplafonné woo ko mun na see jël plus de 200 000 léegi nag bu fekkee yow da ngaa gagné plus de 200 000 nag bëgg koo wàccee si Wave bi day bañ quoi, du nangoo wàcc. da lay bindal retrait refus quoi, loolu lay bindal refusé. léegi nag pour nga mën koo retirer da ngay dem sa Wave ba, wala nga dem agent Wave bu la gën a jege nga yóbbu sa carte ñu déplafonné la sa compte quoi. muy mën a jël maximum 2 millions. waaw maximum 2 millions lay am yëpp. jaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné partager aimé. jaa ngeen jëf.